salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu wéy ak yéen ci suñ fukkeelu xaaj ak juróom di 14e partie ci suñ pàcc bi ñu tudde woon waxtaane borom Touba. kon xaaj bi mujj di 14e partie ñi ngi doon sukkandikoo ci téereb sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi mu tudde Irwaa'u Nadim. ñi ngi tolloon ci bi muy jox Alaaji Amadou Ndiaye Mabéy bayit wi njëkk ci Assiru Mahal Abraar di ko wan ne danañ dajawaat ba yàlla def ñu dajawaat ginnaaw juróom-ñaari at ak i weer. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne dégg naa ci sëriñ bi mu ne mësta bàyyi bi mu nekkee ci géej gi mësta bàyyi di jàng liñ naan Hizbul Bahri di werdu wu am solo woo xam ne ni imaamu Chazili la werdu imaamu Chazili la Hizbul Bahri. kon loolu rek mën nañ cee xamee ne Hizbul Bahri dog bu am daraja la. li la koy tegtal rek mooy sonne gi ci sëñ bi sonne ba lim nekk ci géej gi lépp mës koo bàyyi. imaam Chazili nag mooy Abul Hasan Ali ibnu Abdullah ibnu Abdul Jabbar ibnu Yusuf. moom mooy njiitul ak tarixa Chaziliya. moom mi ngi gane àdduna 591 ci gàddaay gi génn àdduna 656 ci gàddaay gi. nekkoon nitug yàlla nekkoon ku baax bokk ci awliyaullahi almuqarrabin nekkoon qutbu zaman nekkoon ku am daraja. am na xisbu buñ naan xisbul bahr am na xisbul barr ñu koy wax xisbul kabir. kon sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ne dégg na ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko xisbul bahri bi nga xam ne ci dogi imaamu Chazili ci la bokk nee na lim nekk ci géej gi lépp mësu koo bàyyi. kon bayit woowu ñu waxoon moom la jox sëñ Alaaji Amadou Ndiaye Mabéy mooy di tàmbalee xasiid ak asiru ma al abraari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaaka asiru. mu ne jamono yi may dox maa ngi dox ànd ak gaa yu baax yi. waaw booba tàmbali nañ ko booleeg ahlu badri ñuy ànd ak moom fu man di ne waaye nag nee na noon yi jàpp nañ booba jàpp nañ ne ñoom ñoo ma jàpp. waaw kon nga xam ne xasiida gi rek da ciy wane lenn ci mbóoti tukki bi ak i noonam ak di wane ne suñ boroom musal na ko ci seeni lor ak di wane ne seen njortu moo leen wor ci moom te fekk yëpp njort yu ñaaw la waaye nag suñ boroom def na ne seen njort yu yëpp seen yaakaar tas na ca ba suñ boroom indiwaat ko ci jàmm. bayit wa ca tege masiri ma al axyaari lillahi bin nabi wa ma lii li gayrillaahi awdu masiru ba ca mujj ga xaruurul wara xarra nasara bi kaydihi wa zannu zununa wa zununu xuróoru. léegi nag mu ne biñ jullee tàkkusaan ci lañ jël saxaar gi nag biñ jullee tàkkusaan ci lañ jël saxaar gi jëm Ndar. ñi ngi agsi Ndar bi jant bi bëgg a sox. loolu wax am na bayit wu mu koy junj naan nafaali gayrillaahu xablu fii ndari bi ahli badrinil usudi kadari. mooy xasida gim tëgge inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan muy ayasa minillahu hinda jéewali. maa ngi cay wax ne ba ma nekkee Ndar suñ boroom dàq na nëx-nëx yi ma naroon a taseel dàq na ko mu jëm ci kaneen ku dul man jaare ko ci waa ahlu badrin yi nga xam ñoo àndoon ak man. am na fu muy waxee tamit ci lenn ci xasidaam wa makasu maan la dal jazira bi shiddatin wa ruqaba kathira. loolu ma ngi koy wax ci xasida gam naan xaalal xadimul abdu wa huwa ahmadu. boo demee ci diwaanu silkul jawahir danga ko ca fekk. mooy fa mu fay junje naan soldaar yi bëri woon nañ lool ca île boobu di Ndar taral lool boole ko ñi may contrôler bëri lool ba kenn mënta xam seenub lim.
kon loolu mooy bi mu àggee Ndar kon nga xam ña ko daroon ci ay alkaati ak soldaar bari na loolu ndeysaan mu ne nag loolu lay wax ne biñ jullee tàkkusaan ci lañ jël saxaar gi jëm Ndar ña ngi fa agsi bi timis di waaj a jot nee na Ndar nag fa laa nekk li des ci safar lépp fa laa ko def muy fukki fan ci laa fa laa jeexale gàmm gi ba tey weeru gàmm gi waaw fa laa jeexale weeru gàmm gi ba tey ba ca mujj weeru gàmm rek ba mu des alxamis ba ak àjjuma ba rek laa fa defut nee na ci diir boobu nag ci laa mottalee way gi ma doon way asmaawu ahli badrin nee na Ndar nag foofa daje naa fa ak lu bari ci kilifay Ndar ak li wër Ndar sax nag nga xam ne njiiti waa Njaamur sax ñëwal nañ ma fa di ma ziyaare ñëw sax ngir di def intervention sama digganteeg tubaab bi waaye dama mujj ne leen daal bàyyi leen maag sama borom ndax moo ëpp yërmande ci man te moo gën a xama sama mbir ci yéen biñ xamee na nag am naa ci dogu nag ñoom ñëpp bàyyi leen intervention yi ñu bëggoon def ñëpp ndeysaan xamoon ci moom ak mbaax xamoon darajaam ñëpp xamoon ko nga xam ne ñëpp ko xamoon ndax bayre beeg riir meeg lépp ak njariñi moo tax bi ñu déggee ne tubaab bi jàpp nañ ko kilifa yu ne fenn fa ne waaye di fa jóge di def intervention bëgg a def intervention digganteem ak tubaab bi ngir ñu bàyyi ko waaye mën na leen sama borom daal xam na sama mbir te moo ma ëpp yërmande ci yéen kon nag bàyyi leen ma ak moom rek ñoom ñëpp daal di bàyyi. bokk na ci kilifay Ndar yooyu nga xam ne bi mu nekkee Ndar sees nañ ko Alaaji Amadou Ndiaye Mabé yi moomu ñu waxoon nañ ne moo nekkoon imaamu ratib Ndar jamono jooje 1917 la génn àdduna mooy jamono yi sëñ bi nekkee njaareem moom nag mi ngi gane àdduna 1847 nga xam ne moo féete woon mag sëriñ bi ci zahir am na ku ñu naan sëriñ Ndiaye Sarr moom moo nekkoon xaadi bi ca tribunalu islam ba nekkoon Ndar ñaan tribunal islamique ba am na ku ñaan sëriñ Duudu Seck bokkoon na ca ña ko ziyaare si sëriñ Duudu Seck moom mi ngi gane àdduna 1867 génn àdduna 1943 moom ab interprète la woon ci gouvernement français jamono yooyu nga xam ne tubaab yi bu ñu bëggee wax ak kenn te déggul français moom lañ daa jël mu wax mu nekk ci diggante bi mooy Duudu Seck bokkoon na ca ña ko siyaare ji Alaaji Maajoor Ngumbu Alaaji Maajoor Gumbu Siise Alaaji Maajoor Gumbu Siise bokkoon na ca ña ko siyaare ji moom mi ngi gane àdduna 1848 génn àdduna 1893 bi sëñ bi nekk Gabon la génn àdduna moom nga xam magee na sëñ bi ci zahir lu mat ñett ba ñeent ba juróomi at bokkoon na ci ñi ko ziyaare bi mu nekkee Ndar Ceerno Ousmane Sy bokkoon na ca ñi ko ziyaare ba tey Ahmadou Khoury Sène nga xam ñoom ñëpp ndeysaan bokkoon na ci seen yéene ñu def intervention digganteem ak tubaab bi sëriñ nag bi mu ñëwee Ndar bañ indi ko ci conseil bi tribunal colonial français bi sëñ Mamadou Lam Diop du dagan mooy nett mu ne biñ ko indee seen kanam nga xam ñi nga xam ne ñoo yor dogal yi rek ñoo fa nekkoon ci kilifa yi tubaab yi ñu wax ak moom te fekk ndeysaan boo wéet na lool seen diggante gëlëm lool waaye mu wétali ko yàlla ndeysaan ñu ne ko ñun de nee nañ ñu nangam ak nangam ci yow waaye saa buñ ko waxee rek mu ne leen ki leen xibaar lii indi leen ko buñ toogee benn jataay da ngeen xam ki wax dëgg ki waxut dëgg ñu koy tuddal mbir yoo xam ne nii ku am xel sax du ko def asam rawatina ko mel ne moom te yooyu yëpp ki leen ko wax ay rambaajkat lañ yoo xam ne nii iñaan rek moo leen jàppoon ndax soxor gi daa nekkoon ci seenu xol ba mujj amatuñ kersa ci liñ koy def sax saytaane man leen bañ jaar ak moom fii jaxase kook tubaab bi nga xam ne xeeti neen yu ne xeeti nar yu ne
xeeti fen yu ne sosal nañ ko ko xeeti fen yu ne sosal nañ ko ko ci loo xam ne nii ki gën a dofe sax day bëgg àdduna sax bëggut a def loolu kon nan lañ ko mën a tuwaale kii nga xam ne moo leen gën a am xel fopp ba pare dëddoon àdduna lépp nañ koo tooñ rek ci lañ ko àtte seen àtte bu jeng boobu dañ ca dikkaat nee na ndeysaan bis booba fa la jóge Ndar daal di jubali Ndakaaru nee na booba ndeysaan mi ngi woor bi timis di waaj a jot rek lañ agsi Ndakaaru bi timis di waaj jot rek lañ agsi Ndakaaru ñu daal di koy indi ci benn kenn leen ci kër yi bi mu demee bay waaj naan rek ngir dokkooram ak julli nee na am ku ñëw ne ko kaay wuyu ndeysaan mu topp ca ñu yóbbu ko ci ab néeg boo xam ne nii ku ca dugg rek da nga ko muslu néeg boo xam ndeysaan mu nga lëndëm këriis tàng jër xeeñ xun nga xam ne koo yéene jàmm doo ko dugal ci néeg bi ndeysaan moom it mu dugg ndax moo ko signé woon mu gis na lii nag natt bu teg suñ borom teg la ci moom rek mu gërëmloo ko amul menn pexe lu dul mu dellu ci suñ borom rek muñ gërëmloo natt bi te sant ko ndax mi ngi koy gis ndax gisul lu gën a màgg muñ ak gërëmloo natt bi ak sant yàlla ndeysaan nga xam bi mu duggee rek bi ñu ko dugalee ci néeg bi néeg bu xeeñ bu lëndëm boobu bu tàng bi dana inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun de yàllaa ñu moom te ci moom lañuy dellu ndeysaan mu bàyyee léppam boroomam sëriñ bi nee na guddi googu dama fanaanee dundal guddi gi tàmbalee ci ñaari saar yi di az-Zahrawayni muy al-Baqara wa Ali Imran ñaari ràkk yoo xam ne nii loolu la ko naafila Baqara ak nim gudde Ali Imran nga xam da nga tal laneen bu doonoon keneen laneen lay tal waaye ndeysaan moom naafile ñaari ràkk ngir sant boroomam ràkk bu njëkk bi mu tàmbalee Faatiha teg ci Baqara ba mu jeex ñaareel ràkk bi Faatiha Ali Imran ba mu jeex ndeysaan nee na ñaari saar yooyu nag ñoo dox sama digganteeg sawar ak àdduna ak sawaraw àllaaxira dox sama digganteeg gàcceeg àdduna ak gàcceeg àllaaxira ndax loolu ab addis ñëw na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ta'allamu suuratal baqara wa ali imran fa innahuma az-zahrawaani yudillaani saahibahuma yawma alqiyaamati ka annahuma ghamamataani aw ghayaayataani aw firqaani min tayrin sawaaf bu demee ci al mustadrak da nga ko ca fekk Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na woon dee leen xamlu saaru baqara ak saaru ali imran ndax ñooy ñaari saar yi nga xam ne ba yowmal xiyaamee dañuy keral boroom dañu mel ay niir yu koy keral ci naaj week tàngoor week coono yi nga xam ne dañu mel ne ay kuréel yoo xam ne nii lu mel ne picc yooyu nga xam da nga koy gis ci asamaan nekk ay kuréel rek noonu lay mel ci boroom kon muy saar yu am solo nee na ci loolu laa nekkoon nga xam ne bi ma paree ma tàmbalee di julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom laay liggéeyal di ngën ji mbindéef sama xol mujj yaatu sama dënn mujj ubbiku ma mujj amuk dal lool ci yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu alxuraan wax na ko ala bi zikrillahi tatma'innul xulub dalu xol dëgg yaa ngi koy amee ci tudd yàlla nee na guddi gi mujj neex ci man teey ndeysaan ak la muy met lépp lii moo ko teeyal ñaar ràkk yim naa fi la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tudd yàlla looloo tax ma ngi koy junj ca leen cee wayam nafaali gayrillaahu fii ndakaaru kulla azan lii jarrahul makaaru suñu boroom bépp lor boo xam ne nii ki doon pexe andil na ma ko ca ndakaaru suñu boroom dàqal na ma ko mu jëm ci keneen ko dul mag looloo tax muy wax isa zakatu zalika al mabita wa zalika al amira wa tasbita taarat ila al jihaadi bil armaahi nafsi walakin zabba anil maahi
boo demee ci jazaawu shakurul atuf da nga ko ca fekk lii noonu la ko wax isa zakatu zalikal mabita wa dalikal amir wa tas bi nee na bu ma fàttali ko fanaanukaay boobee muy néeg boobee xeeñ gam xeeñ tàng gam tàng lëndëm gam lëndëm ak xeeti yu bon ya ca nekk bu ma ko fàttalikoo rek ak buuru tubaab boobu nga xam ne moo dogal bii ba génn ma ak woo gañ ma fa woo fanaanal ma fa ak guddig lëm nga xam ne rab sax waruñ ko faa fanaanal nee na saa bu ma ko xalaatee rek damay bëgg a jël ay xeej ay ngànnaay jihaad ak ñoom waaye bu ma sama xel demee rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma koy tere ndeysaan nga xam ne kilifa tubaab googu muy wax bu ko xalaatee moo nekkoon gouverneuru moo jiite woon Ndakaaru ab tubaab la woon mi ngi tuddoon Jean Baptiste Chaudié mi ngi gane àdduna 1853 génn àdduna 1933 moom moo njëkk a nekk gouverneur général colonie Afrique occidentale française yëpp ay Côte d'Ivoire ak ay Mauritanie yëpp moo leen jiite woon moom moo njëkk a nekk gouverneur général booba capital ba Ndar la woon nga xam ne moo ko nekk 1895 ba 1900 ci jamonoom ci lañ njëkk a inauguré pont Ndar boobu ñu tudde Faidherbe ci bi Chaudié moomu nekkee gouverneur ci lañ exilé sëriñ bi yóbbu ko Gabon waaye ki doon àtte bi jamono yooyu du Chaudié boobu Chaudié nekku fi booba gouverneur par intérim la woon muy Moutet boobu moo ko remplacé woon moo àtte bi ci turam moo tax boo demee ci document officiel yi nga xam ne mi ngi ci archive yi cachet ba nga fay gis ñu def gouverneur par intérim waaw kon loolu moo ci matoon a leeral kon xam naa dañ koy yemale fii xaaj bii di ñëw ñu ñëw ci bim jógee Ndakaaru nag ndeysaan bëgg a dem Gabon kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërë ngeen jëf